oto bi côté bale la génnoon quoi côté Almadi dañuy di romb xam naa affaire bi lu ma ko koloon noonu si bopp oto kii balaa ma essayé si oto kii bi si pom bi affaire bi damm quoi affaire lu mu yëkkati commencé mbokk pom bi affaire bu cligné quoi man loolu moo ma fekk benn élève moo fi nekkoon ci kaw moo xaw a daanu quoi bopp bi moo xaw a gaañoon tuuti quoi ak gars yi bu nekkoon foofu di defar pom bi quoi moom kooku moom dara jotul kenn kana élève bi la. moom nekkoon na day jàll quoi ci kaw pom bi la nekkoon. moom daa xaw a wàccoon ñib si kenker fekk affaire bi oto bi mbukkoon na kii bi pom bi mu daanu ci kaw mu daa gaañoon si bopp bi quoi mu romb pom bi tuuti la foofu la gaaroon moom ki nekkoon ci kaw camion bi kenn gaañul kenn dara dotul 14h40 minutes. instant ni ñu ngi si 17h xaw ma 17h17. déedéet à part élève bi kenn gaañuwul kenn dara deful. gars yi yóbbu na ko quoi xam naa da yóbbu ko hôpital. waa camion bi gisuñu kenn dégg yàlla gisuñu kenn xam naa 2 personnes moo nekkoon ci biir déedéet kenn dawul de oto bi bopp bi fu mu nekk gars yi foofu la gaaroon quoi wàccu daw waaw gisuñu kenn. waaw bu ñu amee accident affaire bi daa affaire bi doon na ba pare gars yi daa fale la gaaroon ñëw ubbi seen buntu bi xam naa kenn gaañul dara jotu ko mu tëj buntu bi dem seen yoon. donc tey daf ñu fekk ci suñu liggéey monsieur le sous-préfet des Almadies xibaar ñu ne dafa am camion boo xam ne charge hydraulique la moom moo laal li nga xamante ne mooy passerelle piéton bi nekk Yoff Tongoor ci booru sous-préfecture bi donc ci wàllu boobu nag la ñu yabal les services techniques de la mairie pour sécuriser le périmètre par rapport aux vendeurs ambulants yi nga xamante ne démb rek lañ leen dëgër pour ñu ñëwaat tey donc ensuite préfet ci wareefam coordonné ak li nga xamante ne mooy les forces de défense et de sécurité ak AGEROUTE parce que lii c'est une voirie classée donc ci domaine AGEROUTE la bokk donc yéen ngi fi gis déjà AGEROUTE ak ses services donc mairie bi aussi ñëw en appoint vu que ñu ngi si suñu circonscription administrative pour vraiment taxawu leen gunge leen avec nos services techniques. signalé nañu un blessé léger donc nous avons demandé au service social de la mairie de prendre toutes les dispositions pour l'accompagner ba li war ci wàllum paj macha allah ñu mën ko def. Il y a des risques parce que camion bi buy ñëw day ñëw ak vitesse day daw donc impact bu muy def dafa désarticuler le pont certes mu ngi waaj a daanu mais les services techniques de AGEROUTE et l'administration territoriale jël nañ seeni matukaay pour ut ay grues de 200 à 250 tonnes pour mën ko teggi mën a libérer le passage sinon day impacter sur toute la circulation au niveau des environnants. Bon, en tout cas, toutes les dispositions sont en train d'être prises pour une évacuation rapide et un règlement de la situation. Inch'Allah.